état d'urgence ñaata yoon la am ci réew mi bi Sénégal moomee boppam ak léegi soxna Binta Diallo nag wàññi na ko mu doon ñetti yoon Binta Diallo nag di ñu leeralal ci ñetti yoon yooyu nga xam ne moom la amee ci taarixu Sénégal benn bu ci nekk lan moo waral kilifa yi daal di koy amal ñu teewlu ko. Sénégal mi ngi am état d'urgence am bu njëkk ci atum 1988 ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru février président Abdou Diouf daal di jël décret 88-22 ngir fitna gi nga xam ne yeewu woon na ci ndakaaru gannaaw élection présidentielle bi amoon ci atum 1988 ñu bari nag ci opposition bi dañoo génnoon ci mbedd mi di yëngu di yëngal ndax dañu ne Abdou Diouf moom moo gagné woon élection bi ci 73% ci premier tour bi loolu nag la opposition bi bañoon daal di génn ci mbedd mi ngir nag loolu dakk moo tax état d'urgence bi daal di wadd ñu tere dajaloo bi ci mbedd mi nit ñi itam ñu tere leen génn lu ko dooree 9 heures ci guddi ba 6 heures du matin ci geneen wàll wa ci la ñu teg loxo Abdoulaye Wade ak lu ëpp 200 nit yóbbu leen ci kaso bi moom Abdoulaye Wade ñu àtte ko tëj ko benn atu kaso boo xam ne da koo tëdd fukki fan ak benn ci weeru mai 1988 tension politique bi daal di wadd waaye mu yeewuwaat ci beneen anam ci benn at ca gannaaw muy mbir mi nga xam ni xewoon na ci diggante Sénégal ak Mauritanie ci diggante ñaari réew yooyu ñu rey ci ay doomu aadama yu bari boo demee Nouadhibou ba Nouakchott ba fii ci Ndakaaru état d'urgence ak couvre-feu ñu daal di ko fi indiwaat ci atum 1989 ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru avril fii ci capitale bi épisode bu metti bi nga xamante ni Sénégal ak Mauritanie dund nañ ko ñu di ko fàttaliku mu ñuy metti ci sunu xol mu mel ni am na bu ni mel beneen anamati bu juddooti bi lay yoon nag ñi ngi jàkkaarloog ak ennemi boo xam ne kenn mënu koo gis lëmbe na àdduna bi lëmbe Sénégal muy Covid-19 loolu moo waral gannaaw nag mi ngi tas ci biir réew mi président Macky Sall jël décret daal di fi indiwaat état d'urgence ak couvre-feu li ko dooree tey jii 8 heures ci guddi ba 6 heures du matin kenn dootul génnati état d'urgence ak couvre-feu ñetteel bi yoon kon ci Sénégal.